sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la ziyaara bu baax Cheikh Abdou Samad dina ñaanal li la ñëpp di ñaanal mooy yàgg ak wér ak àggale ci darajaay sëñ Touba sunu mbokki xujaaj yi demoon ca barab ba amoon nañ yéene yi ku ne nu fekk la fa nga nekk saafo ante ak yow ziyaara la ba nu ko tëree nu boole lépp ci genn xasida googu wolof gu gàtt muy xasida ak sargal nu jëme ko ci yéen gannaaw nag bu nu ñaanalee sëriñ bi ba noppi waaye Cheikh Abdou Samad jërëjëf jëf ji nga def lislaam moo la jëkk na jërëjëf te ko lislaam gërëm lépp gërëm na la ñépp gërëm na la mbaa lépp lu baax gërëm na la mbaa képp ku baax gërëm na la loolu rek am solo ndax nag deful jëf ju ndaw te nii la demee woon daaw demee daaw jéeg demee ni it ca at ñi ko jiitu te lii lenn rek la benn tomb rek la ci jëfi lislaam yoo am solo yi ngay jëf waaye wet bu nekk nag yaa nga fay jëf ay jëf sa loxo nga fay dem ngay joyanti lu bare bari sama classe gii nga xam ne fa tabarakallahu bu nu ñemee jàquñu tiituñu loolu rekk la yaa ngi joyanti ñu bari te joyanti ba joyanti jaax joyanti gor su jamono jekku moo ci gën a doy waar moo ci gën a baax te yaa ngi joyanti ñu bari dëkk bépp nag ñu ngi lay jëw dëkk bépp a ngay jëw waxtaan wi wend la ñëpp ñu ngi lay waxtaane saal yeeg ruq yeeg daayira yeeg cant yeeg màggal yi ñëpp ak lay waxtaane waaye lépp parfait nag kon kaddu yi lépp yàlla na la jig te ànd ak tawfeex ak ndam am na ku baax ku ma nettali wax ju saf xorom dama caaree lu bari dane ma sëriñ sàngam ne nee na Cheikh Abdou Samad neexula bokkal mbuus ndax nee na bu amee xaalis nga am xaalis moo xam ne da nga am xaalis day maye xaalisam ba mu jeex mu wax nit ñi ne leen moo na diw de yor na dara daan lay xëpp nit ña doon la ci nee na moo tax bu amee xaalis moom bu mu yëg na am ba ndax bu ko amee day maye lam yor ba mu jeex takk mu daal di si nit ñi ñu daw jëm si ceew loolu nag sa mbokk mu baax moo la ko seeral fa tabarakallahu yàlla na yàlla boole leen fay bismillaahi ahmadoo ngi sargal mboolem murid yee ne fa makkay xarmal keroog bi ngeen taxawee arafa ci ngoon laa sadd bayit yi ci jamonoy takkusaan bismillaahi ahmadoo ngi sargal mboolem murid yee ne fa makkay xarmal sëriñ Samad Mbàkkeem sëriñ Chouaïbou laay jëkk a kañ jàmbaar ju ñàkk aybu sag baax a tax ba nuy ziyaar Madina xarmal tawaafi kaabatan masuna ngir tànn ngay saadix yëbal leen makka ngir jëmmi bamba mii danañ jol makka murid yu baax yooyee ca suufi arafa ca lay dagaane yàlla may ma maarifa murid yu baax yooyee ca suufi arafa ca lay dagaane yàlla may ma maarifa ma jëkk sargal gaaya sant Mbakke seen maama tax nu am taraanga ak barke xam naa ba ngeen tiimee yoneen Madina seen maam Serigne Touba xolam ba tooy na xam naa ba ngeen tiimee yoneen Madina seen maam Serigne Touba xolam ba tooy na Cheikh Anta Mbakke Cheikh Chouaïbou Mbakke saagala nub rajas bi laa leen Mbakke Serigne Chouaïbou Mbakke maala xakke ndëndëm ngërëm soxna Khadija Mbakke yow Seexu Xaadim Mbakke neema Mbakke Cheikh Moustapha Mbakke na diine dekk yow soxna Aminatu Mbakke yaaram ku gis rasulullahi gis nga bi yaaram Abdul Ahad Diouf bajjo baa ngay jooru fa boori kaabatuka naar yee jiiru Ahmadou Jaw falfalaala daane ku dem Safa ak Marwa mat nga waane mam bu solo ak yaari Ibrahima ziyaara nañ maqaama Ibrahima kennal Serigne Touba murid ba ngam na xaj na ziyaari yonnen muqima sunna alhaaji Magat Samb Seexuna yaay su ngeen di ñaan bu leen te fàtte saa yaay
Abdoulahad Mbusoobe Hamidum Diop na ngeen ma ñaanal yàlla may ma ak tuub Salihu Ñang woona ma mang ci Arafa te dul ma fàtte ca Muna Musdalifa Cheikh Moustapha Sil Serigne Khadim Diop ak Siré Bey diine Rasuulu lañ góob Maymunatu Ñang soxna Fatim Gumbala cey sëñ Samad waaju la gantu Gumbala Mouhamadul Fadili Si Salihu Njaay Cheikh Amadine Kan maa ngi bakk yii gaay Ñang Baalo soxna Hawa Baye Cheikh Cissé sëñ Modou Fall saa yu la neexee doose cey soxna Aminatu Suur Njaxat Géey ak soxna Màggat Sambu sant nañ tey yàlla na aj gi nangu yàlla na aj gi mat ñu del si Tuuba fekk si Cheikh Samad ci wér ak tiiba Cheikh Abdou yàlla na yàlla nangu say jëf te ful ko fay la faw taawu say sëf Cheikh Abdou yàlla na yàlla nangu say jëf te ful ko fay la faw taawu say sëf way naa ko tal ci ngoonu Arafa yàlla nañ ci am ngërëm lu ànd ak maarifa te yàlla dolli Cheikh Samad Souhaïbou nam ak ngërëm tem am dund ak Souhaïbou allahumma salli ala rasulillah loolu mooy fanweer ak ñett ñi fi bàyyi ko ci at miinu nag at miinu génn dem ziyaara ji rasulullah ci kippar ak Cheikh Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou kon nag ngeen maase ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér te yàgg jëf yu mel noonu ci darajay Sëñ Touba noo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp waxtu weexat waaye kon ñu gënuñ ko yaatal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu